xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fes ginnaaw ba ñu yóbbee Moustapha Diakhaté sous mandat de dépôt te yóbbu ko ca la nga xam ne moom moo di prison ba ki nga xam ne moom moo di Alioune Tine jiital Afrikajom Center nag daal dina ci addu di sàkku ngir ñu bàyyi kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté di wax ne nag régime bi nga xam ne ñoo fi nekk bu ñu nañu moytoo mel ni régime bi nga xam ne nag ñoo fi daal di jógee ndax ñoom doyewul li nga xam ne moom moo di ay détenus politique dara kon nag moom Alioune Tine fare ci li nga xam ne moom moo di société civile bi waaye itam nekk njiital Afrikajom Center jàpp na ne kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté arrestation bi du lenn lu dul li nga xam ne nag moom moo di ab détenu politique loolee rek la daal di jàppee kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté alors que demeewul noonu kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté nag dafa daal di taxaw publiquement saaga li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi kon nag moom Moustapha Diakhaté nekkul benn pion li nga xam ne moom moo di détenu politique kay ka ko fi defoon du kenn ku dul kii nga xam ne nag moom moo di Macky Sall jàpp ay ndaw yu bare bari denc leen li nga xam ne nag moom moo di ca prison ba kon nag moom Alioune Tine nay bañ a jaawale li nga xam ne nag moom moo di détenu politique ak koo xam ne dafa tooñ li nga xam ne nag moom moo di Sénégal yi waaye itam tooñ li nga xam ne nag moom moo di askan wu lëmb kon nag moom Moustapha Diakhaté mënuñu ko jàppee li nga xam ne nag moom moo di ab détenu politique comme ni ko Alioune Tine di waxee waaye itam Diomaye ak Sonko jàpp naa ne nag ñoom duñu jël nit denc ko ci li nga xam ne nag moom moo di prison bi ci loo xam ne seenu ko teeyu ko bakkan la.